أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sëriñ bi maa ngi lay nuyoo di ñaan nga fay sama nuyoo sa woote maa ngi lay wuyoo te ñaan nga yàgg am ndimbal sëriñ bi maa ngi lay nuyoo di ñaan nga fay sama nuyoo sa woote maa ngi lay wuyoo tey ñaan nga yàgg am ndimbal sigil ndigaale lay dale sa mag jëjëf ba yeggale nga aw ko lii nga tàmbale yal nang ci am ndam lu sewul am kilifa la dàqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon mbindeef yi war na laa njukkal Seex Muntaxa loo leble woon ñu fay la ko te jëf ji it ñu segg ko sellal ko lool te yot la ko di gor yu nangu ab dogal Seex Muntaxa mag ña dala yàgga joxañ daanu musal ci say njariñ te booba doonagoo sëriñ Basiiru yaa nga doon jubal ba nga demee ba doon sëriñ Basiiru tàmbalee jariñ bindee fi jàppelab sëriñ ngay xàllu yoon wi nuy jubal ak njub nga mas di tegtale ab yar nga yàgga jàngale foo tollu yaa ngi lëkkale jub ak ngor ak sax ci dëggal yàgg nga noo joxoñ sëriñ Tuubaa mu yaatu mi njëriñ daanu xamal kuy wut njëriñ fam war a jaar te jug ca njël wóolu dëggal ak rafetal njortu taset pas-pasi xol maam Samba Jaara fam rëddal murid yi moom nga nuy xamal Seex Muntaxa yaa fab sa jëm mu jébbale ngir xam ne mooy li noppale jëwriñ nga yow juy jokkale sëriñ bi ak ñi muy digal ndigal foo ko masa jote woote ca kaw ne nan wuti noppeeti nga am jotati te daane woo loola ndigal Seex Muntaxa ndigal foo ko masa jote woote ca kaw ne nan wuti noppeeti nga am jotati te daane woo loola ndigal yow sa kilifa mastaxam ne am nga aw fit ak xalam saa yoo jógee ba bëgg a dem na tegg saw fit ak sa xel sa baay yu baax ya fi newoon xam saw doxin dañ laa nawoon te lee taxoon ñu wóolu woon la booba tey dang caa jugul Seex Saaliwoo la tànnulu Seex Murtadaa la jiiteloo mësoo xalaata noppaloo Mbàkke danga fonku ndigal sa baay yu baax ya bañ demee la nit ñi xam ne yaa ñimee ñépp a gëlëm bam lëndëmee yaa jug taxaw ne toog warul neggee sëriñ Baara sa mag naa ko sëriñ bi yow la teg ci suñ kanam yaboo nga jóg jiite nu topp lay jëfal toppe ko noon war maa ko lal akuk wegee la ku gu ragal di boole sak jur ak alal di yóbbu tey déglu ndigal say addi yaa fi jommalan murid ya ngir jëfin wawoon lu jëkk lii miinuñ ko woon Mbàkke sa fir wi tuutiwul at ya sa way jur wa dundoon ci miliyon nga xayma woon li mu hibbun nga yóbbu woon ànd ak njaboot gi kenn desul ñuy wax nga baa mu delluwaat teg ca kahun mu yéemewaat
moo tax manaa la say xalaat day soññi mag di sas xaleel hibbun nga boole ak kahun boo ko limee muy dabahun téeméer bu mat sëkk la woon ci million nga daan saxal Seex Muntaxa tabax jumaa war koo ubbi ñuy seenu bis ba ngay ubbi nga wax ne yow doo ko ubbi talaaji woo sa mag ndigal ta bis ba ngay laaji ndigal wañaan nga say million di jël ba mat nga boole lim ba jël yóbbul ko toog déglu ndigal sa mag ju baax ja tagg la gërëm la lool te bàkk la yàlla defoon mu bëgg la ngir sag murit gu mbir raxul sa mag ju baax ja tagg la gërëm la lool te bàkk la yàlla defoon mu bëgg la ngir sag murit gu mbir raxul te say xisiidil muxtaar sa mag ju baax ja fim jaar jàmbaar la woon di njàccaar nga jox ko sam xel ak sa xol mu jël la def la jëwriñam te sàkku woo lu dul ndamam lu ñëw nga xool ca ab sagam li lee taxoon xelam ma dal ci ak ayam nga jaajuwaat sag la xasaayaay feddi liwaat pas-pas yi yaa koy salaat addiya yaa ngi koy dundal loo masa am moom nga ko jox loo masa yëg moom nga ko wax ci ay yiteem nga mas di dox te tàyyi woo ci yaa dëggal Seex Muntaxa tey nag Sëriñ Bamba samaam moo jug taxaw def la imaam te doo ci gan miin nga imaam nee naa sa jiitu gi raxul tey nag Sëriñ Bamba samaam moo jug taxaw def la imaam te doo ci gan miin nga imaam nee naa sa jiitu gi raxul Mbàkke danga yàgg liggéey ci tool bi doonuloo ku géey am na ñu naan mag ñaa la deey mosoo werante doo fital jullil sa waxtu nag te ñaan booy jàngi saar nga jëkkelaan booy taaya it nga yàgga ñaan jiitu nu topp lay jëfal ñaan naa sa waxtu wi diggee te yàlla def ak wér sa kee nga yàgg fii di kii diggee yàlla di dolli say ndimbal Seex Muntaxa basab liggéey nga am ci ndam lu nit ku baax masoona am sa dëkk bii di jëm kanam buur bi dolli laa sagal basab liggéey nga am ci ndam lu nit ku baax masoona am sa dëkk bii di jëm kanam buur bi dolli laa sagal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Seex Muntaxa Sëriñ Basiiru yàlla na fi yàgg te wér